bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain amma baad ginnaaw loolu mbokk yi ñëw leeral benn point boo xam ne wax ji bari na ci rawatina ci fan yi lu jiitu loolu nag dinañ am règle boo xam ne moom la ñuy jiital muy règle boo xam ne jullit ñëpp dañ cee d'accord saxaaba yi d'accord ci taabi'un yi d'accord ci ñoom ñëpp ñu dëppoo ci boroom xam-xam yi dëppoo ci ñuy wax ci diine moo di ne képp koo xam ne nekkul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji loo am xam-xam sa martaba fu mu mën a yem ak sa dayoo lu mu rëy rëy mën ngaa juum ak ñuumte mën na laa dal mën ngaa wax dara ci diine ci fekk du noona ñuumte ga nag la koy waral bari na kon loolu moom règle la boo xam ne ñi yëngatu ci xam-xam ñëpp d'accord nañ ci mbind usulu yoon yi saxal ko bu ñuy wax ci àttey mujtahid mooy boroom xam-xam boo xam ne dem na ba dajale lu bari ci xam-xam ba mën a génne ay àtte ci tegtal yi mën a génne ay àtte yu bees wala xew-xew yu bees yi mu mën a fexe ba wutal ko ak delluwaay ci sharia ku mel noonu sax juumte day am ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne ida ijtahada al-xaakimu fa asaaba fa lahu ajraan wa in ijtahada fa axtaa fa lahu ajrun waaxid mu ne àttekat bi bu àttee góorgóorlu def kemtulaay kàttanam lim àtte nekk noonu dana am ñaari yool bu defee kemtulaay kàttanam ba àtte waaye lim àtte du noonu dina am benn yool boroom xam-xam ne loolu mooy tegtalu tamit mujtahid bi góorgóorlu ci ahkaamu sharia war a génne ay àtte ci ahkaamu sharia bu góorgóorloo ba def kemtulaay kàttanam ba ne lii mooy àtteem bu dee noonu la dana am ñaari yool bu dee du noonu dina am benn yool kon bu dee du noonu loolu dañ cey dégg ne kon mu ñàkk nekk noonu lu mën a nekk la ñuumte lu mën a nekk la ci ku mën a doon nag amul kenn kuñ ci génnee ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne suñ boroom moo ko seedeel ci alquran ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lu mu wax rek dañ ko koo waxyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du juum mukk ci li nga xam ne suñ boroom day jottali li nga xam ne daf koy jottali mu bàyyi ko ci boroomam subhanahu wa taala loolu du ci juum ne yàlla nee na ca fekk yàlla waxut wala lii la yàlla bëgg fekk du noona déedéet loola mënul nekk niñ ko wax yoo noonu la koy jottalee loolu du ci juum mukk keneen ku dul moom nag mën ngaa góorgóorlu def sa kemtalaay kàttan waaye njuumte mën na laa dal ñàkk xam it mën na laa dal benn àtte ñëw fekk xamoo ne lii tegtal ñëw na ca nga wax leneen ci góorgóor goo def njuumte fekk la ca loolu nag buñ ko xamee bu nit jugee dal di corriger nit ubbi téere jàmbur wala dara fekk fa njuumte mu leeral ko loola dara nekku ca mu leeral ne lii njuumte la ànd ak rafetal waxin ga ak defin ga ak wutal ko ngànt lu tax mu juum ak yu demee noonu ñàkk a xam wala amaana bi mu koy bind ak yàkkamti wala yu demee noonu nga xam ne day waral njuumte yenn saa yi ci nit waaye nag mu saxal ne li njuumte la moom loolu bu ko nit defee dara nekku ca ci kenn waru ko cee def dara waaye dañ ko war a sant dañ ko war a wax ne dañ ko war a encourager ndax loolu mooy dundal xam-xam
ndax kenn ku nekk ci borom xam-xam yi gàgganti na koo xam ne jiitu na la woon ci borom xam-xam yi. daanaka borom xam-xam yi daanañ gàggante ci seen biir. saxaaba yi def nañ ko ci seen biir di gàggantente ci seen biir te nit sax dana gàgganti koo xam ne moo ko ëpp xam-xam fuuf waaye nag ci masala bii nag moom mu leer na ko ci kii daa juum mu gàgganti ko. waaye nag buñ ñëwee nag ci li nga xam ne mooy at tasawuf nag ñoom dañoo am beneen règle boo xam ne tamit moom lañ teg. règle boobu mu xaw a mel lu safaanoog règle bii ñu ko wax ne ku juum manees na laa gàgganti. ñoom ñuy wax ci seen règle bi ne ki nga xam ne mooy taalibe bi wërta gàgganti sëriñam loolu ci seen règle yi gën a mag la bokk. tarkul i'tiraad mutlaqan ala al mashaayix, waroo i'tiraad di am looy gàgganti ci sëriñ si. boo amee sëb sëriñ boo xam ne ci moom nga aju comme ñoom niñ koy waxee kooku bu waxee dara lum la digal da nga ko war a def lum la tere da nga ko war a bàyyi ca bu waxee waroo ko i'tiraad. am na kuy wax ci ñoom ne man qaala li cheikhihi lima lam yuflih abada, bu sa sëriñ waxee dara nga ne ko lu tax loolu, nee na kooku du texe mukk. kon nee nañ da ngay mel ci kanamu sëriñ bi comme néew ci kanamu ki kay sang. xam nga néew ci kanamu ki kay sang du tànn naan ko raxasal sama loxo bi wala wëlbati ma ndeyjoor wala wëlbati ma càmmoñ wala lu tax nga njëkk a raxas sama tànk bi ca raxasoo sama loxo. loolu moom néew du ko wax. néew day tëdd rek ñu koy wëlbati. nee na noonu néew bi mel tëdd ñu koy wëlbati, nee na yow mi taalibe bi na nga mel noonu ci sa kanamu sëriñ bu lay wëlbati. bu la nee jaaral fii nga jaar fii, bu lu mu wax noonu la. salbul ixtiyaar tam dañ koy tudd, maanaam yow sa tànn li nga xam ne yaa ko moom ci tànn, ñu indi la ñaari mi nga war a tànn, mën a tànn bu la neex, ñu ne loolu dañ koy dindi ci yow, dañ koy rocc ci yow. doo amati looy tànn lu dul li nga xam ne moom la sëñ bi wax. moom rek nga sañ a tànn. yow sañoo tànn leneen. salbul ixtiyaar. kon doo inkaar, doo i'tiraad, ca doo amati looy tànn bu sëñ bi xasee ba wax. loolu moom mooy seen règle mutasawifoon yi. am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy jëfe gu mat sëkk. lépp lu sëñ ba wax noonu la. nu ñu mën a fexee ba layal ko rek dañ ko layal. buñ ko mënta layal ñu daal ne moo xam lañ ca jublu, wala ñun suñu xam-xam àggu fa, wala ñoom seeni wax ñoom la, ñun lañ, kon waruñoo dugg ci seeni mbir, nañ rafet njort. maanaam nuñ ko mën a fexe ba wax ja nekk noonu rek dañ koy def bi ay tariqa nag, ci yoon bu mu mënti doon. ndax bañ a wuuteeg règle boobu nga xam ne ci règle tasawuf la bokk. te boo bokkee ci mbir, bu fekkente ne bokk gën ca bokk wér na, da ngaa war a tënku nag ca règle ya. ngaa war a tënku ca règle ya. bu ne yaa engagé wu ne fii laa bokk, règle yan tër moom dañ cee war a kii. waaye waroo jekki-jekki di génn ci règle yenn saa yi nga ciy dugg. kon bokkoo fa. kon même boo ko wootee woo bokkoo fa. bi mu amee nag ku def lu mel noonu, kooku dañuy jàpp ne kon di génn ci règle ak tasawuf boobu, ndax dem na corriger na ab sëriñam, kooku génn ci règle tasawuf bi. ñi nga xam ne ñoo ko contre, wax ko lu ñaaw, ne ko da ngaa juum, ñooñu ñoo nekk ci logique gu tasawuf. ñooñu ñoo nekk ci dëgg, ci gis-gisu waa tasawuf. ci gis-gisu tasawuf moom ñu wax ne ki corrigé daa juum, ñooñu ñoo nekk ci dëgg. waaye ci gis-gisu lislaam moom bu wér, ki nga xam ne moo corrigé moo nekk ci dëgg, ndax loolu njuumte bu leer naññ la.
kenn ci waa tafsirkat yi waxu ko ñumte bu leer naññ la waaw kon ci gis-gisu lislaam ki corrigé moo nekk ci yoon waaye ci gis-gisu tasawuf bi ne waroo i'tiraad ci sab sëriñ wala di ko wax lu tax wala di ko corrigé loola moom gis-gisu tasawuf moom ñoom ñu ngi seen logique ñoom ñoo nekk ci yoon ci masala bi kon képp koo xam ne kon dafa wax ne ab mutasawif la kon bi lii amee dangaa waroon dal directement ci ki corrigé ne ko yaa juum su fekkente ne li ngay wax ne mutasawif nga dëgg la ndax seen téere yee ko saxal waroo i'tiraad warta mën a nekk waroo inkaar dara lu jóge ci sëriñ bi kon moom bi mu corrigé ab sëriñam wuute na seen règle amma la ca topp nag ci ay fitna la yu demee noonu loolu moom kenn du ko nangu ci fenn nag fu mu mën a jóge ca jëfi ku réer la nit nag jóg na ñu dégg ko muy layal mbind moomu ne juumut ne ki corrigé moo juum moom mi ngi ci logique tasawuf waaye yoon bi mu ko bëgg a jaaree tamit nekk yoon woo xam ne ñuumte da cee bari lool commencé di indi ay misaal daal ne diw sax am na masala yoo xam ne wuute na kook borom xam-xam yépp mu tudd ay misaal mu tudd ne nit ki bu julli gi jegee ca fekk jàppagut mu xam ne bu jàppee waxtu wi mën naa faat kon mën naa tiim julli mu daal ne boroom xam-xam yépp loolu lañu wax waaye moom kam àndal di sëriñam moom dane daa war a jàpp même bu waxtu wi weesoo mu daal ne moom moo njëkk a wax loolu ca loolu wérut moom bu jàngoon muxtasar xalil donc dina gis ne loolu wérut xalil mi ngi wax ne wa hal in xaafa fawaatahu bi istimaalihi xilaaf loola mi ngi junj est-ce que bu jàppee ca fekk dafa ragal bu jàppee waxtu wa faat ci bu jëfandikoo ndox mi mu ne loolu xilaaf la am na xilaaf wuute am na ci kon wuute am na ci am na ñu ko ñëkk a wax foofu am na ñu ñëkk a wax ñu bari ci borom xam-xam yi ni mën naa jàpp même bu waxtu wi weesoo kon wax gi mu wax ne ab sëriñ moo ko ñëkk a wax loolu ak ñoomte la ñàkk yër gu yaatu lay wane ak yàkkamti am nit ñoo xam ne dañoo yàkkamti lool dañuy digg dara rek wax duñu teeylu duñu gëstu duñu yaatal gëstu loolu ñoomte la ci képp kuy wax ci xam-xam. beneen bi coop mu ne julli witar wala safa witar ginnaaw bu jant bi fenkee mu ne borom xam-xam yépp dañ koy tere te loolu wérut am na ñu ne même bu jant bi fenkee mën ngaa julli witar loolu mi ngi ci téere fiq yi maanaam man damaa xamut ba xam moom est-ce que jot naa yër lenn ci téere fiq yi rek ak lum yu siiw yi rek loola ma nga ca ñu nit mën a ñëwee daan ne lii kenn mësu ko wax ci borom xam-xam yi waaye sëriñam moo ko njëkk a wax déedéet loolu wérut ñaari misaal yooyu laa ci indi ci yim wax. beneen ba ca topp mooy même buñ jàppoon ne ab sëriñam moo ko njëkk a wax loolu problème la kon kenn du ko nangul sëriñam moo tax tiliñ indi beneen règle boo xam ne tamit masala ijmaul ulama ak ixtilaaful ulama loolu dafa nekk lu am solo lu jar a xàmmee boroom xam-xam yi bu ñu dëppoo ci dara ci benn jamonoy saxaaba yi dëppoo ci benn mbir loola kenn du ñëw ci seen ginnaaw di wax beneen xalaat mu wuuteeg loolu ñu koy nangu déedéet ak kum mën a doon bu ijmaa amee jeex na ndax boo nangoo wax yi ki ñëw ci ginnaaw kon day mel ne kon ñooña ci jamono jooju la ñu waxoon ñuumte la
ca laa tajtamiu ummati ala dalala du am benn jamono boo xam ne boroom xam-xam ya nekk ci jamono jooju dañoo jël benn masala ñu am ca luñ ca wax ñoom ñëpp ñu booloo daal di juumanoo loolu mënta nekk. faw dana am ñu ca am dëgg faw dana am ñu ca am dëgg kon dëgg moom faw ci jamono ju nekk dina am ci ñum nekk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn bañ a am dëgg ci benn masala ba jamono jooju jeex beneen jamono ñëw am ku ñëw wax leneen kooko am dëgg loolu mënta nekk. dégg naa ko tontu ci loolu kooko tontam loolu mu ko tontu wér na loolu mënta nekk. boroom xam-xam yi bu ñu wuutee tamit ci ay wax saxaaba yi wuute am ñu ne lii nii la am ñu ne lii déedéet du noonu ñu wuute boroom xam-xam yi usul yu ñi ci ëpp dañuy wax ne ñii ñëw seen ginnaaw waruñoo créer ñetteelu wax boo xam ne day wuuteeg seeni wax am ñu ne mën naa nekk waaye li gën a wér mooy lu mënta nekk mooy boo créer beneen wax bu ñetteel wax ju ñetteel jooju wërta wuuteeg seeni wax ihdaasu qawlin thalis mu xaalif loolu moom mënta nekk ñii ne daa weex ñii ne daa ñuul ci jamonoy saxaaba yi wala jamonoy taabi'un ñu dem ba juróomi siècle romb am ku ñëw ne déedéet daa bu la déedéet waxam googu muy wax daa bu la mënta nekk ndax kon loolu day jiiñ ne kon am na jamono joo xam ne boroom xam-xam yi jamono jooju ñoom ñëpp dañoo bokk juumandoo ñi wax ne daa ñuul ñi ne daa weex fekk mbir mi bula la déedéet bu ne daa ñuul wala daa weex maam faw masala mi dëgg bi moom ci ñuul lay nekk wala ci weex mënta nekk ci geneen mënta nekk leneen kon kuy ñëw ci seen ginnaaw day tànn ci seeni wax rek waaye wut dolli beneen wax bu wuteeg loolu lu dul mu ñëw daal di jël ci seeni wax dal ne masala bi kat lii kat daa ñuul su fekkente ne nangam ak nangam waaye su fekkente ne nangam daa weex nga xam ne génnul ci seeni wax waaye dafa indi ay teqale ay tafsil su boobaa loolu kenn du ko tuddee ihdaasu qawlin saalis ndax génnul ci seen wax waaye génn ci seeni wax mooy indi beneen wax bu bokkut ak wax jooju. kon bayti boobu ñuy indi naan in aaradal aqwaalu lil mashaayixi xaw ma ñu ne ak kilifaa ko wax loola du wér maanaam boroom xam-xam yi suñu wuutee yow sab sëriñ am lu mu wax yow jëlal sa waxu sëriñ loolu sharia xamul loolu jëlal li nekk dëgg li nga xam ne moo gën a dëppook tegtal suñ boroom daa weddi loolu suñ boroom nee na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasul boo leen wuutee ci dara ñii ne lii la ne kenn nañ delloo masala mi ci alquran ak ci xadis arraddu ila allah mooy arraddu ila kitaabi wa ila rasul arraddu ila sunnati nañ ko delloo ku gën a jege alquran waxam ku mu gën a dëppook alquran waxam ku mu gën a dëppook sunna loola moo wér loolu nag doo gëmm say bët rek daal ne sëñ bii moom comme mooy sama sëriñ lépp lu boroom xam-xam ne wuute rek waxam mooy gën a jege alxuraan mooy gën a jege sunna loolu mënta nekk loolu amul yenn saa yi wax ñëw ay wax bi mu far moom mu gën a wér nga koy jël waaye yenn saa yi wax mën naa ñëw wax bi mu far du dëgër beneen bi moo gën a dëgër kon dafa war nga jël beneen bi bu la leeree ne moo gën a dëgër waaye doo gëm say bët daan ne déedéet comme ci kii laa aju wax bu mu wax rek su fekkente ne borom xam ne dañoo wuute moom fu mu far rek foofaay dëgg foofa lay ànd loolu du noonu kon li nga xam ne mooy sharia dafa am ay règle yoo xam ne moom la teg borom xam-xam yi ñoo ko teg règle yooyu ñu ngi ko istinbaate ci nusuus yi ci texte yi lañ ko istinbaate lañ ko génnee ci alquran ak sunna kenn du ñëw rek di teg say règle yi bopp di dëgg fii rek lay nekk ca ànd ak ñoom
lu ci baree bari dañuy xas ñeneen ñi naan leen yéen da ngeen a foog ne yéen rek a nekk ci dëgg yéen rek a nekk ci dëgg ca ñoom seeni wax ci sëriñ loola daf cay feeñ. naka lañ di waxee ne saa bu wuute amee rek yow sab sëriñ la mu jël moom nga war a jël loolu mooy sab sëriñ kon moom la mu wax rek noonu la te sax loolu moo nekk ci seen règle yi ndax fekkente ne dañoo wax ne sëriñ bi na nga mel ci moom comme néew kon mooy moom fu mu la jëmee rek da nga faa war a jëm. kon masala bi waru woon nekk problème ci mutasawwifuun yi ba xam kii corrigé na di wala kii corrigé na di kee déedéet warul woon nekk problème ndax ñoom ñoo saxal ci seen règle ne ku nekk kenn amul droit di corriger sab sëriñ kon waruñ ci woon nekk sax di ci wax. ñoom ñëpp dañoo waroon maase wax ne ki nga xam ne moo corrigé moo juum su fekkee ay mutasawwifuun lañ bu nekkul ay mutasawwifuun nag ñu leeral ko ne nekkuñ ko kon ki corrigé moo am dëgg. amaa ñun ñi nga xam ne nag règle boobu tënkuñu ñun dañuy wax ne ki corrigé moo am dëgg waaye wuute na règle bi muy àtteewoo ca moom moo fi waxoon ne lu sëriñam boobu waxoon lépp lu mu wax rek mën na koo layal moom mas na koo wax ne lépp lu sëñ bii wax rek mën na koo layal tey mi ngi ñëw di ko corrigé mooy wane ne ñu ci bari amuñ ay règle yu fixe yu ñuy dellu dañuy tañaxu rek yenn saa yi ñu mëkk fii yenn saa yi ñu mëkk fale lu ci bari ci ay intérêt moo koy lal ak bànneex moo tax ñu soppiku bu teyee ñu mel ni bu teyee ñu mel ni waaye nit dafa war a am ay règle yoo xam ne moo ko tënk bu tënkootul ci règle yi mu leeral ko ne léegi tënkootuma ci règle yi. mu am jeneen wax joo xam ne am na ku ko doon tudd ci ñoom ne ab sëriñam moo ko wax benn aaya boo xam ne daf koo firi wuute ceeg borom xam-xam yépp ca loolu sax wérut muy ñaari aaya benn bi wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka mu ne maishatan dankan ñëpp dundub àdduna lañ ko firee waaye sëriñam dong moo ko firee dundub àllaaxira déedéet xanaa demoo ci tafsir ibnu jarir at-tabari maishatan dankan googu ñi ko firee àllaaxira bari nañ am na ñu ko firee ne loolu jahannama la am na ñu ko firee ne azabul qabr la ci biir bàmmeel lay doon kon am nañ boroomi xam-xam ay salaf ñu ko firee leneen waaye nit daa war a bàyyi di wax ne ñëpp lii lañu wax ñëpp lii lañu wax mel ni ku yër waxu ñëpp yàkkamti day faral di indi yenn erreur yooyu. ànd ak ne sëriñam boobu yoon bi mu jaar ngir saxal ne dundub àllaaxira lañ ci mën a jublu yoon woowu du yoon wu wér ndax mi ngi sukkandiku rek ci li muy gis ci bëtam ne maa ngi gis ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla ñu ci bari ñi ngi dund bu neex ñi ngi nekk ci àdduna nekkin wu neex kon aaya bi kon kenn waru cee jublu dundub àdduna waaye dund bu neex du càggante ne mooy li ñuy gis ci bët ay oto yu rafet am wér-gi-yaram déedéet loolu kese du dund bu neex dëgg-dëgg mi ngi nekk ci xol ci képp ku du mooyu waxi suñ borom subhanahu wa taala du mooyu alquran doo mën a am xol bu féex wa man yaashu an dicri rahman nuqayyid lahu shaytaana ku du mooyu ci alquranu karim suñ borom nee na ma booyal ak ab shaytaane fa huwa lahu qarin kon ko xam ne yàlla da ko lëkkaleel ab shaytaane kooku ab xolam même bu dee dundam ci liy feeñ ci kaw ma nga nekk ci lu neex di yor xaalis yor alal ju bari nekk fu bakkane waaye teewul ab xolam mu ngi ci dund bu xat loolu tegtal yi koy tegtale bari na kon may satan dankan boobu mën nañ ci jublu loolu kon boo bëggee firee may satan dankan ci àllaaxira mën nga koo firee àllaaxira rek waaye bul wax ne bul ko jaaree ci yoon woowu wérut waaye masala bi li xilaaf la ci aaya bi du xilaafu tadaad nag xilaafu tanawu la rek
ndax manis na cee jublu ñaar yëpp maishatan dankan fi dunya wa maishatan dankan fi axira yooyu yëpp mën naa nekk ndax wuute yooyu daan am ci mufassiru ni wuuteeg tanawu la wuuteeg wuute goo xam ne kenn wedduwul sa moroom ku nekk daane lii manes na ko cee déggee kenn tamit lee manes na ko cee déggee waaye weddiwut li ci moroomam déggee lu mel ni ihdina siraatal mustaqim ñii ne alquran la ñii ne al islam la boo koy seet benn la islam moom boo ci nekkee da ngay tënku ci alquran tamit boo ci tënkoo yaa ngi ci lislaam kon yu demee noonu mooy ixtilaafu tanawu mu am ci aaya bi beneen aaya bi mu ne sullatun min awwalin wa sullatun min al axirin nee na kilifaam gi daa wax ne sullatun min al axirin mooy hum asxaabuna mooy suñu gaay yi mooy gaayam yi ko topp yi bokk ci yoonam wi mu ne ñoom la yàlla jublu ci sullatun min al axirin loolu moom képp kuy xalaat ci xelam xam ne loolu wérut benn mufassirun musu ko wax loolu moom wax na dëgg benn mufassirun musu ta wax ne sullatun min al axirin mooy gaayu topp kilifa googu déedéet kon lu mel nii la ñuy wax ne bu ko nit waxee wuute koog borom xam-xam yi yëpp waxam day daanu kenn du ko nangu ndax lii buñ ko saxalee day wuuteeg umumul aaya bi am la képp ku koy taxsiis ne ñii lañ ci jublu rek daal leen di joxoñ ñu mel nii lañ ci jublu kooku daa war a indi dalil kon ki wax ne hum asxaabuna kooku daa war a indi dalil te dalil nag ci alquran la koy indi wala ci sunna ndax li mu wax nii laa ma jaalal ra'yi fii li mu wax nii deesul nekkul lu ñuy istinbaat wala di ko ijtihaad déedéet lii nas moo mën a ñëw daal di saxal daal ne aaya sàngam kat moom mbooloom sàngam dong lañ ci mën a jublu loolu nas moo ko mën a saxal xanaa mu wax ne yonente bee ko feeñu daal ko koy wax comme ñoom li ñuy faral di wax rek fu lu ñu wax rek bu ne leen luy sa tegtal foofa la ñuy dellu loolu mooy problème bi gën a mag ci tasawuf mooy gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam yi yaqazatan ndax liñ ciy mën a gàll ci ay àtte te loola wérut wax ne tamit ne nit ki muhaddisu ni mën nañoo wuute ci xadis bu wér wala bu wérut moom sëñ bi moom am lu ko feeñu rek ne ko wér na mu gis mu am kashfu boo xam ne moo ne ko xadis bi wér na mu jël ko ñoom du ñu dellu ci muhaddisu ni ci ba xam wér na wala wérut ñoom daal ci kashfu la ñuy dellu ca loola du lu wér même mu tasawifu yu njëkk ya duñu i'timaad ci kashfu ci saxal ay ahkaam kenn i'timaad ci kashfu wala ay ilham wala ay gént di saxal ay atte ci sharia di wëril ay xadis ak wala di ko tadayif loolu kenn du ko def du yoon woo xam ne yoon yu wëril ay xadis wala di ko tadayif xadis niñ koy wërilee ak niñ koy tadayifee yàlla tàggat na ay muhaddisun ñu góorgóorlu ci bay ci seen waar teg ci ay règle yoo xam ne yu efficace la règle yoo xam ne kenn mënta fexe ci xeet bi ba sos xadis yonente bi saa sallam ba jàll ba xadis boobu jàll te règle yooyu duñ ko wuññi duñ ko leeral xadis bu wéri tamit buñ ko tegee segg ko ci règle yooyu dinañ xam ne wér na xam-xam daa am yoon daa am logique bu muy demee waaye xam-xam du càggante ni lu ñuy jekki-jekki rek di ci sukkandiku ci ay gént wala lu lay deey ndax yooyu yëpp ay wax mu mën na cee am ñuumte mën na cee am ci lépp loo xam ne ñuumte mën na cee tàbbi dee su ciy tegtaloo ñuumte mën naa tàbbi ci kasf mën naa tàbbi ci ilham ci nelaw yooyu yëpp ñuumte mën na cee tàbbi ak fàtte ak jaxase ak jànnaxe yooyu yëpp mën na cee tàbbi kon yooyu doy tax ne kon duñ ci sukkandiku beneen ba ci gën a yéeme nag may mujjee mooy lu tax coow li bari ci xew-xew bii ci amoon na xew-xew yu ko jiitu am na yeneen corrigé yoo xam ne moo ko jiitu koo xam ne daraan saaga Muawiya
di wax ne ma nga safara te yow ci kilifa ga ngay dellu di tagg Muawiya di ko tudd ci ay wayam koo xam ne daf saaga Abu Hurayra ne dañ ko daan jox xaalis buñ ko joxut mu daal di sos ay xadis kuy wax loolu ku mel ni Abu Hurayra wax lu ñaaw ci Samuratu bnu Jundub wax lu ñaaw ci Abu Sufyaan ñu bari ci saxaaba yi bu wax leen lu ñaaw nga ne tekk dégguñ nga def ab audio wala vocal naqarlu ko xañ na am na ñu def ña nga xam ne ñoo def naqaru loolu ñoo taxuñ may wax waaye ñi nga xam ne ñoo jug di wax ci lii ca waxuñ ca lële ñoo tax may wax loolu moo gën a ñaaw fuuf ndax saxaaba yi ñoo gën ci xeet bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku leen laal dafa war a metti ci yow dafa waroon metti ci yow ba ñëpp xam ne lii metti na ci yow ba ñëpp xam ne ñii kenn du leen laal ci ànd ak ñoom lan leen laalee du dëgg ay sos la ak i itimaat ci yenn texte yoo xam ne yu ci bëri wérut yi ci wér tamit mu jël pirin wa gën a bon wa gën a ñaaw daal ko koy déggee bàyyi boroom xam-xam yi nañ ko déggee bii nag mu wax ci lu wér coow yu bari ñu koy juumloo di ko tuubloo di ko nangam waaye ba mu saagee saxaaba yeeg ñoom loolu moom dara nekku ci loolu moom ay gisin la lu yaatu la loolu day tekki ne kon est-ce que li leen waxal ne ñii ñoo gën a foor ci ñoom ñële est-ce que du dëgg kon wala boog waaqia bi wane na ko kon yi ay point la yoo xam ne yu jaroon leeral la wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in